mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullah dañuy jox Cheikh Issa mu nuyoo ak mbokk yi donc Cheikh Issa asalaamaaleykum wa rahmatullah. aleykum salaam wa rahmatullah. Bala comme ni nga ko waxee maa ngi leen di nuyu bi nga xamante ne xam nañ fi mu commencé xam kenn xamu fa mu yem di nuyu mbokk julli yëpp di leen won ne ci waajaayu suñu bés bi la muy gàmmu Diogo le 31 gàmmu bi nag wax dëgg yàlla dafa am liñ ci jubloon yaakaar naa yàlla mu ngi koy bugg a sottal wala sottal na ko boobu ñoo toog di jàngat ne 24 cycles suñ xale yi dañuy dem bali foofu di def naka su dul noonu wala di def li nga xamante ne bon soxlawuñ ko ca ci njaboot léegi waa cycle jël 24 ñu jël 31 da cee def gàmmu yàlla sutral boobu ak léegi daanaka ay baal ak yooyu daanaka jógee ko na fi wala tuuti na fi léegi ci lañ ci doon jublu la leen di waxal mooy del sëñ Bassirou mooy lépp parce que suñuy man li moo ko def dañuy wax ne feccam liir bu neexee rek yaay jaatee ci mbagg su ci jàpputoon rek duñ dem di nuyoo doomam bi tam muy Abdourahmane lu muy def am na solo Abdourahmane ku ci xewle seetul ban tariixa la murit ak tijaan lu ne ku ci xewle daal soo ko yëgalee incha allah dina dem def li muy def kon maa ngi nuyu di jot nuyu waa Diogo yëpp di wax mbooloom julli taalibe bu ne ak tariixa bu ne ñu ngi lay woo ci bés bi ci Diogo fii mais ñu bokk ko di cay tudd yàlla ba bët set loolu mooy suñu mébét loolu la ñuy en tout cas ñu ngi nuyu monsieur le maire gis nañ taxawaayam ndaxte yónni na fi enveloppe bu am solo jàpp na ci bés bi bu baax a baax moom ak ay groupe am ak i àndandooram Abdourahmane jaageen jëf kontaan nañ bala yow da ngaa di xale bu set loxo la xale bu am xel nga ku teey nga daanaka mun naa wax ne sabab bi ci yéen la bàyyi ko ndaxte sottante xelaat la dañoo sottante xelaat mais seen xelaat moo gën a rafet ñu dem ci seen xelaat boobu mooy dox ba léegi kon donc loxo xale bu setee wax dëgg la mun naa laaxal mag nga lekk ko donc ñu ngi leen di sant bu baax a baax di leen gërëm bu baax a baax di leen ñaan yàlla képp ku fi ñëw yàlla na lépp nekk tiwaabu ci yow lépp nekk yiw ci yow gudd fan ak wér ak wér li njaboot gi yàlla nañ koy yàlla sàmmal ñu suñu at yi sàmmal ñu suñu alal yi sàmm réew mi si darajay Muhammad rasulullah macha allah wax dëgg yàlla mbokk yi dégg ngeen Cheikh Issa moo addu noonu moom la sëñ Bass tànn tàbb ko fii ci Diogo mu koy doxalal mission bu am solo mooy di xër xale yi ci diine ndax nu mu ko waxee léegi ci kàddoom am na jamono xale yi bëgguñu woon leneen lu taxawaalu ci àll bi ci ay soirée ak ay musique yu ñàkk fayda waaye nag tey bu loolu jeexee waaw jóge na ko ci Serigne Bass ñëw ci tabu ci loxoom muy xër xale yi ci 31 décembre ñuy tudd yàlla ba bët set kon Cheikh Issa taxawaayam rafet na fii ci Diogo ñu koy sant bu baax di ko gërëm voilà macha